salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm image bii ngeen gis nii dañ cee bëggoon def ay leeral li tax ñu teg ko fi nag dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal te vidéo boobu benn tijaan moom moo ci ne day tëkku oustaz Omar Sall mbokk yi image bii ngeen gis nii dañ ko monté waaye ki ko monté jàngale la ci jublu mu nekk lu am solo mbokk yi ñi nga xamante ni dañoo taxaw nii ci xabru lañ taxawoon doon ñaan mooy ci bàmmeel lañ taxawoon di ñaan moo xam ki nga xamante ni moo fa tëdd la ñuy ñaan moo xam yàlla la ñuy ñaanee foofu seen soxla su fekkee ne yàlla la ñuy ñëw di fa ñaanee foofu seen soxla nga xamante ni yàlla la ñuy ñaan loolu bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko saxaaba yi xamuñu ko dem ba ci bàmmeel naan danga fay ñaanee sa soxla su fekkee ne nag dangaa dem di ñaan ki nga xamante ni moom moo fa tëdd su boobaa loolu bokkaale yàlla subhaanahu wa taala la ndax ki fa tëdd exemple dañ leen wanoon xabru bi rek mais nii la fa mel comme image bii ngeen gis nii wala sax mu dem ba yaxi dara desatu fa ndax doomu aadama lépp lu baax ci moom bu duggee ci biir suuf si daf koy lekk ak sax yi kon naka ngay wëlbateekoo ñëw di ñaan ku mel nii yow boo sulli woon bàmmeel bi rek lu mel nii nga fay gis nga taxaw foofu noonu ne danga fay ñaan sa soxla kii nii lan la mën bu mënoon dara ndax dina bàyyi yaramam bi sax yi di ko saaxee di ko lekk ak suuf si nga xamante ni booy dox ci kaw suuf nii léeg-léeg bu la suuf laalee sax nga faxasu léeg-léeg nga yore mouchoir léeg-léeg nga sol sax ay dàll yoo xam ne ay talon la di def say jumtukaay yu bari lépp rek pour mucc ci suuf si waaw léegi nag fi nga xamante ne mooy bàmmeel dafa tàng suuf si wër la fépp nga njëgënaay yoo suuf si nekk sa lépp léegi après kooku noonu nga wëlbateeku ne yow da nga koy ñaan dara wala ngay yaakaar dara ci moom moo tax yàlla subhaanahu wa taala nee na inna alladina tad'uuna min dunillahi mu ne ñi nga xamante ni dañ leen di woo di leen ñaan te duñu yàlla subhaanahu wa taala lay yaxluqu dubaaba ñoom de weñ sax mënuñu koo sàkk weñ wi naaw mënuñu koo sàkk te nee na weñ sax bu fekkoon ne dafa jëloon dara ci ñoom duñ ko mën a récupérer waat ndax léeg-léeg ngay lekk rek benn weñ am loo xamante ni daf ko laal ci yow ci sa ñam woowu noonu da ngay jékki-jékki bëgg a dàq weñ bi fekk ne naaw na beneen bi mu ne ñi ngeen di woo ñi ngeen di ñaan te ñu tëdd ci biir bàmmeel yi ñooñu duñ leen dégg te buñ leen déggee tamit duñ leen mën a wuyu ba keroog yowmal xiyam te nee na yowmal xiyam dañuy weddi li ngeen bokkaale gi nga xamante ni moom nga nekkoon di leen bokkaale kon ñii nekk ci biir bàmmeel yi mënuñu tus faaqidu shay lañ arab dafay wax naan faaqidu shay laa yu'ti yi ku amul dara mënoo koo joxe léegi nag nañu teg vidéo waa ji après suñu paree incha allahu taala ñu ñëw ñu xool ko. On en a assez de toi Omar Sall te dinaa la wax benn affaire bu ndaw billahi lazi la ilaha illa huwa Cheikhu Tidiane laa wax de bu fekkente ne am na dara ci yàlla yow Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu anhu bu dee am nga dara ci yàlla dama bëgg nga prouver mu ko ci jëmm ji di Omar Sall at mii dama bëgg làmmiñam dootul waxati lu jëm ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu alak ko ba alak kër gi nga xam ne fa lay nekk mook njabootam di wax yu ñaaw yi jëmee ko ci tarixa bi. waaw mbokk yi def naa ñun ñoo ko dégloo ndoo noonu gis nga waxi kasaw yii nii te moom pourtant gëm na ko de ñoom dañoo gëm ne képp koo xamante ni dangaa diingat seen sëriñ moom mën naa jëflante ak yow te kii dee na bu yàgg dara mënu ko moo ki ñu leen wanoon image bii ñu leen wanoon ñoo yem mook image bii ñoo yem léegi nañ déglu Abu Ibrahim leeral yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد mbokki Daaru Salaam ñu leen di leen ziar daal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu sàmm saxal ñu ci njub saxal ñu ci alquran ak sunna ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu tasaare leeram gi nga xam ne mooy njub di leeru alquran ak sunna te Sénégal de dañoo xamul rek waaw ak jëflu nag dafa métti ak jëflu dafa métti maanaam réer li ci gën a métti nag mooy réer te yow xamoo ne dangaa réer li ci gën a métti nag mooy topp ku sànku ba pare jàpp ne kooku nga topp de dafa jub waaye ndax nit ñi parfois booy xool seen ay réaction da ngay xam ne dañoo suufe dañoo sori njub wante leer gi nga xam ne moom lañu suñu borom subhanahu wa taala jox nga xam ne leer googu képp ku ci niitu da ngay nite waa kay da ngay nite ndax suñu borom subhanahu wa taala daf ne doomu aadama moom moo ko bind teral ko waa kay teral ko wante nag ñi nga xam ne ñoom la teral mooy ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax wante ñi nga xam ne nag dañoo sori ngëm googu noonu bàyyi may ñoo leen tane waa kay ulaa'ika kal an'aam bal hum adall waa kay summa radadnaahu asfala saafiliin ginnaaw ko ñu dem ba gën a suufe bàyyi ma waaw ndax nit bu demee ba fekk koo xam ne génn na àdduna bu yàgg nga naan ko alagal ma diw alag wala diw bu mu waxati waxu nit ak ñàkk a waxu nit ak dundu nit ak ñàkk a dundu nit loolu ku dee moom mënu ci dara moom waaw ku dee mënul fexe ba nit dootul waxati ku dee ok mënul fexe ba nit dootul waxati wante tamit ku dee mënut a fexe ba nit kooku noonu alko wala fu mu dëkk ak loolu mu yàqu loolu ku dee mënu ko ok ku dee moom dee na ok ku dee dee na am na loo xam ne nit ki même buy dund sax mënu ko waxuma laa nag buy dee bu demee ba dee nag ok boo xam ne dem na ba dee ba gars yi gës ko daal koy suul kooku saa yi yeneen la tal de lu doon ñëw naan alagal kii wala bu dee am na dara ci yàlla ok moom ay waxi jaaxil kese la quoi te alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax nag ndaxte sunna de dafa nekk loo xam ne trésor la trésor nag boo xam ne dafa nëbbatu ok trésor caché moom mooy sunna mooy alxuraan ak sunna leer gi te saa su nekk nag Sénégal ñu ngi sulli mbir moomu quoi ñu ngi koy sulli buñ ko sullee xet gi bu xeeñee gaay rek gaay yi fëx daal di dem jëm ca maanaam saa suñu yëkkatee ak coow boo xam ne dafa concerné waa sunna bul xam ñaata nit ñooy gindeekoo ci loolu ndax ndax dinañ may occasion waa sunna ngiree ñu wax te duñu bu ñu waxee wax ji ñuy wax leer la leer goo xam ne mu ngi bawoo ci suñu borom subhanahu wa taala leer googu noonu képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala nam mën na ci yow li nga xam ne mooy tawfiq ndax li nga xam ne mooy gindi suñu borom moo koy def ñi nga xam ne ñooy jottali dañuy woote rek wante leer googu noonu fu mu mën a egg ak xol boo mën a tàbbi ba mu borom daal di koy nangu te képp koo xam ne nag alxuraan ak sunna seen woote dugg na ci sa xol dugg na ci say nopp nga suñu borom nam ma ci yow yiw kooku ay waxi bidaay maanaam ay ree la koy def gis nga maa ngi seetaan sànq ci procès bi ñoo xam ne dañ fa nekkoon après ñuy def ay ñu leen di laaj mais da ngay gis gars yi ñi nga xam ne ñooy dund sunna li ñuy wax ni mu leeree wante ñi nga xam ne axlu bidaale seen bopp yi tus dara nekku ci da ngay gis ponkal mu dem ba toll na mu toll dara ci diine xamu ko waa kay te tempsam yëpp dina ko jël topp ko ci ay mbir yoo xam ne ay bidaa la ay xuraafaat jël nga dem kursi wépp ko sa baat toog naan ay bu dee sëñ bi am na dara ci yàlla nag oustaz alko wala bu mu waxati ci at mi oustaz de mooy wax mooy continuer di wax di jottali leeru borom bi nit ñi di ci gindeekoo di bàyyi seen caaxaan yooyu noonu bu dee loolu moom xamal ne bu dee loolu mooy sa place booy xamee ne sa sëriñ am na dara ci yàlla xamal ne loolu du am ci at mi ok loolu du am ci at mi kon sa sëriñ di nga xam ne amul dara ci yàlla wante nag du ngeen xalaat ok du ngeen xalaat yéen moom da ngeen naan yàlla na ma yàlla rey ci lii te lim leen li rey bu leen di reyee moom boo leen defee jahannam ngeen jëm ok kon fexe leen gindeeku fexe leen wuyu ci woote bi nga xam ne mooy wooteeb alxuraan ak sunna woote bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala nee na ña ciy woote amul ku leen gën a rafet ak wax ndax nag ki nga xam ne yàlla moo tànn sibghatallah
suñu borom tànnal ñu ab yoon tànnal ñu am njub xool ka mu wóolu daal di ko koy jox mu indil ñu ko jotali ko ba mat sëkk nag waa kay jotali ko ba mat sëkk suñu borom nee na maakat sàmm neen du ko diggee ndeyjoor du ko diggee càmmoñ donte ne saa su ñëwee jàmmarloo ak seen neen yi wane ne loolu ay neen la waa kay alxuraan sunna moom képp ku am xel di xellu di xalaat soo déggee aaya bu leer dégg xaris bu leer nañ ñu tegal la ko xam nga ne bokkut ak nag damaa gént wala damaa toog wala gis naa gars yi di def may def wala maa am lii foog yi indi fi loo xam ne yow ci xel rek boo ko ci tegee di nga xam ne kii li muy wax day propagande kese populisme lay wut mbooloo lay wut wante li muy wax yarewul maanaa te du dëkk waaw ñëw fekk li yàlla waxu yàlla nga ne yow sa wax gën na waxu yàlla 6000 fois loolu ku am xel du ko wax sax ku am xel du wax loolu wante nag ku am xel tamit du gëm wax jooju noonu waaw kay ku am xel du gëm li yàlla ak ab yonentam wàccee joxe ko nit ñi nga ne moom moo raw moo gën li nga xam ne yéen moom ngeen indi kon yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gindi li nga xam ne mooy askan wi teg leen ci li nga xam ne mooy njub wan leen li nga xam ne mooy dëkk defal leen tawfeex ñu topp ko wante wan leen neen yi nga xam ne nit ñi topp nañ ko defal leen tawfeex ñu daal di sori neen yooyu ñëw dund alxuraan sunna ndax buñ dajeeg seen borom am ngërëmam haza wallahu alam wa barakallahu fikum asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa aba ibrahim macha allah barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran mbokk yi def naa leer na amul dara luñ ciy yokk